Quincaillerie AAD Abdou Alima Diop seen savon créole ak seen cuuraay raktak bi rëy yooyu ñoo leen di may li ci yéenekaay yi. dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf fa coow la woon ca terme sud du président de la république def na ca terme maanaam Macky Sall yamale na fa coow li ubbi l'observateur dogal ba mu ca jël moo di jële fa juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeenti famille militaire ya fa nekk jël juróom-ñetti téeméeri millions jox leen jël ñaari hectares yi waral coow li jox ko l'armée bi ngir ñu tabax fa ab cantonnement akub état major vox populi ne ñu yamu ca ne famille militaire yi ñu fa jële ñu toll ci juróom-ñaar fukki famille ak juróom-ñeent jox nañu leen lu ñu mën a wutee feneen fu ñu dëkk sant waa Comico ñu bàyyi suuf soosee toll ci ñaari hectares ñu boole ko ak yeneen fukki hectares ak juróom jox ko l'armée bi kàdduy maître Sidiki Kaba ministre des forces armées ci xët mu njëkk yéenekaay bi muy wax ne dégg nañu wax ju bari te ñagas yooyu gàll ci ndoddal l'armée bi Les Échos nañu maître Sidiki Kaba bi mu wax ci coowal tax mu suddi gi wax na ca raaja génn wu rëy ne juróom-ñaar fukki famille militaire ak juróom-ñeent moo fa nekk moom ba muy wax juróom-benn fukk ak juróom-ñeent la wax Le Quotidien xibaar ñu ci xët mu njëkk ne ministre des forces armées Sidiki Kaba dëggal na ne famille militaire yi xëccoo tax mu sud ñoom ñëpp dañu fay jugee ci yan anam la ñu fay jugee Le Quotidien mi ngi ñu koy leeralal ba xamal ñu it ne ñaari hectares yi suuf yi waa Comico doon toppee famille militaire yi ca diwaan ba président de la république Macky Sall jël na ko ba jébbal ko soldat si Le Témoin nañu jàngalekat yi ci njàngale mu kawe mi di enseignant supérieur yi njiitu réew mi Macky Sall defal na leen lëf ab décret la def keroog ñaar fukki fan ak ñett ci weeru sàttumbar ngir taxawalub allocution boo xam ne li mu ci jublu mooy ñiy wooyee enseignant titulaire des universités ku ci retraité sak payoor ngay wéy di jot 85% ci seen payoor gu mujj li leen président di bañal ba tax mu doxalee noone Le Témoin nee nañu moo di day bañ ñu retraité ba noppi nekk ci coono ñi dawul ab coono ci la ñu nekk ñoo di waa UMS Union des magistrats du Sénégal libération nañu juge Ngor Diop mi yëf yu tàmbale dem na kalaame ji ko ca Cour suprême démb la fa yóbbu ab recours ndax jàpp na ne affecté gi ñu ko affecté ak jaay doole da ca am maître Ousmane Seye ak ñamu àndaloon ba ñu yóbbu recours di wax ci libération ne juge Ngor Diop procureur bi ak procureur général bu Saint-Louis woo nañu ko téléphone di ko wax ne ministre de la justice dafa bëgg nga may ab liberté provisoire Mamadou Lom laata korite gi loolee la Ngor Diop bañ atte waaje daan ko tëj ko léegi ko nañu juróom-benni avocat ñoo demoon démb ca Cour suprême doon yóbbu recours bu magistrat Ngor Diop décision bi maître Malick Sall ministre de la justice jël jëm ci affecté Ngor Diop loolee la ñu doon jébaane ji ca kanamu Cour suprême ba tax ñu yóbbu fab recours sur soit bi ne UMS Union des magistrats def nañu ko li ñu def moo di jëli avocat yónni leen ca Cour suprême ngir ñu dem kalaame ji fa affecté gi ñu affecté Ngor Diop lettre bi nañu Cheikh Tidiane Koulibaly tànki jàmm yemu ca doon jéem sottiwul Union des magistrats du Sénégal li ñu bëgg moo di maître Malick Sall jugee ca bopp ministère de la justice geetara nañu takku ba dëgër taxaw ci xeex ak maître Malick Sall xamle nañu ne bañuy ci dara lu ñu ci góobe gar ko gar gu ñaari gaynde nar a gar tey ji ci ngoon lay doon mu di match amical Maroc ak Sénégal record yéen a kay xëy ci di ñu xamal ne match bi tey ji 6 heures ci ngoon ca lay doon Sénégal ak Maroc football nañu fukki yoon ak ñeent Maroc am ci juróom-ñaari ndam stade yéen a kay nañu bu tey bii jongante xaritoo lay doon mu di match amical waaye it match bii ko la lay doon maanaam kenn du dem ca terrain ba di ko seetaani Marichou di théâtre kat bu jigéen bi demoon màggal demoon ca jumaa ja yéegoon ci benn ci soror ya ca jumaa ja doon photo ko selfie ko snap journal Vox Populi nee nañu mooy coow ak mbambu ci réew mi rawatina ca Touba Makhtar Kane mi amee communication bi ci daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi leeral ci Source A ni Marichou def ba yëg ca soror ba nee na ci techniciens yi doon installé ay caméra de surveillance ci jumaa ji daf ci am koo xam ne dafa dem ba miinante kenn ko bokk ci suñu daayira bi ci moom la Marichou jaare ba yëg ca soror ba di photo ko selfie. Savon de Marseille Alphé seen Quincaillerie AAD Abdou